bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. benn xale bu jigéen a ngi nii bu tudd Ndey Faatu moom nag dafa doon xale bu jigéen bu yaroo ak sagoom daanaka yaroo ak sagoom gi foo ko takk rek weesu na ko xamul daray àdduna moom lépp loo xamante ne lu ko neex rek moom la daal di xam waaye nag mi ngi dëkkoon ak pàppaam dëkk it ak yaayam mu doonoon ci ñoom benn doom bu jigéen ba tax na ñu bëgg ko lool waaye nag pàppaam ak yaayam ay nit ñu baax lañ boole kook bari alal lool foo takk seen bari alal gi rek weesu na ko ba tax na moom lépp lu mu bëggoon ci àddunaam rek dafa daldi yomb ci moom dañ ko joxoon oto sax wutal ko sëfoor saa yuy jàngi da koy daldi yóbbu mu dem suy dikk mu andi ko ba tax na li mu jàpp mooy àdduna moom lépp daldi sotti comme moom léppam jàkk na rek jàpp na ne ñépp seeni mbir jàkk na te comme ñépp comme moom lañu war a daldi mel ba tax na loolu mu juraloon ko réewande gu mettee metti mu dëkke woon ko waaye papam ak yaayam nag doonoon dañ koo bëggoon lool ay bêtises rek la daan def dëkk ci lu ko neex xamul tàng xamul dara am na benn bis mu toog seen kër ñu taaj reer bi di reer papaam toog yaayam daldi toog waaye nag ñu daldi koy jox reeram ci taabul ji ñu wër taabul ji mu daldi ne lii dey daldi buux palaat bi mu yoroon daat koy buux bank ay loxoom toog papaam daal ne ko waaye lii nga def loo ci jublu ak yaayam mu ne leen man lii bëgguma ko dafa naqari daldi demaan geneen lekk goo xam ne amul ci taabal ji ne moom la bëgg ñu togg ko mu daldi lekk bi mu waxee loolu yaayam daldi ne ko Ndey Faatu yow de moom yaroo nga sa sago lool yow da ngaa jàpp ne ci àdduna nit moom lépp lu mu bëgg rek da ko daldi war a am léeg-léeg da nga bëgg loo xamante ne doo ko mën a am te tey lii lañu togg jëlal lii nga daldi lekk mu ne man duma ko lekk mu daldi ne ko xanaa xamoo ne am na say moroom yoo xam ne bëgg nañ comme lii ngay lekk te mënuñu ko am buñ ci jotoon dañuy daw ba damm mu ne leen man daal loolu sama yoon nekku ci ñoo xam bañ demee ba amuñu ko waaye comme man am nañ ko li ma bëgg rekk laay lekk papam ne ko li am fii de baye boo nga lekk ko est-ce que yow xam nga li ñu daj man ak sa yaay avant ñuy am li ñu am man de xiif naa guddi xiif naa bëccëg sonn naa saa yu nekk moo tax man xam naa njariñu xiif ak njariñu lekk te dangaa war a yar sa bopp ba lépp lu ñu togg nga man koo lekk mu ne leen comme lekk am na fi man sama yoon nekkul ci loolu man ci lu ma neex laay nekk lu ma bëgg a lekk rek moom laay lekk bi loolu amee mu daldi gedd reer bi daldi jóg dem waaye nag yaayam wax papaam ne ko Ndey Faatu mii de bàyyi nga ko ci sagoom war nga koo yar jàngal ko àdduna doonul rek ne lu am rek sama papa am na lii walla sama yaay am na lii ba tax na lu ma neex laay def walla lu ma neex laay lekk te kii day bis boo ko jàngalul àdduna walla yaroo ko walla xamul genn tumuranke su màggee mën naa jur musiba ci moom waaye bi mu waxee loolu papaam daan ne moom bàyyi ko noonu rek bul ko wax dara ndax comme mi ngi ci àdduna bi di dund àdduna dina ko yar bis boo xam ne ci lay jaare xam ne àdduna du lépp dafa daldi sotti yaayam ne papaam du man maa ngi wax nga naan bàyyi ko jërul wax dara jërul dóor jërul def dara àdduna dina ko yar kii danga war a wax ak moom yar ko waaye moom ba mu juddoo ba tey danga koo ba ci lu ko neex lépp lum na le bëgg naa ko nga defal ko ko soo ko bàyyee nag ci mu dëkkee nii dinga ko gis mu am yaram mu rafet njool nii waaye xel moom na nga xam ne sero du ko ci am te du am du xam nenn noo xam ne noonu lay jëflanteek nit ñi ndax yoon wi nga gis mu jël ko yaa ko ci bàyyi lu mu bëgg rek nga ne aca yow bëgg nga ko danga ko war a forcer ci mu lekk gi force
ba xam ne lépp loo xam ne rek bëgg na ko nga gëmloo ko ne ko du daf koo war a am force waaye bàyyi ko noonu rek. waaye benn bis Ndey Faatu dem jàngi ba dëpp daldi ànd ak sëfooram mu jëli ko mu nekk ci oto bi ñoom ñaar ñu ànd mu koy dawalal. oto bee ngi daw ba mu yàgg mu gis benn xale boo xam ne mi ngi toog ci mbedd mi yor mburu mu wow di ko lekk waaye bi mu ko gisee loolu daat koy naqari lool mu daat ne cam lii moom nan la ko nit di defe xoolal kii li muy lekk lu salte lii. mburu mu wow mel ne ku seen kër amul lekk ba muy lekk lii daldi ne kii xanaa xamul ne moom lii muy lekk mën na koo jural feebar ndax moom dafa jàpp ne am na lekk yoo xam ne képp ku koy lekk rek du lekk gu baax wala mën na laa jural feebar wala dara. sëfoor bi ne ko ah du yow yaa ngi nii gis nga ko yor nga xaalis yaa ngi yor nga lekk ci oto bi lan moo tee nga dem wàcc may ko moo gën nga koy xas ndax xam nga kenee fan la toll ba tax muy lekk lee. mu ne ko tollulu fenn ndax kër yépp am nañ lekk su demee seen kër li mu bëgg am na fa dana ko daldi lekk ndax moom jàpp na ne fi mu ne nii moom ni mu mel rek noonu la ñépp mel. ñépp la lekk wala naan daldi yombee comme moom ni mu ko yombee. bi mu waxee loolu nag sëfoor bi daldi ne ko yow daal xam naa ne xamoo àdduna benn yoon su fekkonte ne xam nga àdduna yow doo waxe nii ndax dangaa jàpp ne ni la lekk yombe noonu la yombee ñépp te yow sax valeuru lekk xamoo ko te mënoo koo xam benn yoon ndax yow doo xiif musoo toog suba ba ngoon wala nga toog ba midi te lekkoo kon nag kee di lekk ba nga koy sabote soo xamoon fu lekk gi toll ci moom ak neexaay yu mu ciy yëg sax yow bu boobaa doo ko wax lii. nit balaa xam njariñu lekk dëgg mu daldi xiif te keere xam nga ne lee muy lekk neex na ci moom lool ndax xiif moo tax mu toog di ko lekk. mu ne ko ndax yow mas ngaa toog suba ba ngoon lekkoo Ndey Faatu ne ko déedéet man kay mënumaa toog ñetti waxtu wala ñeent sax te wutuma lu ma lekk. mu ne ko ndax mas ngaa tilim mu ne ko déedéet. mu ne ko ndax mas ngaa fanaan ci biti mu ne ko déedéet man kay mësumaa def ci yooyu yépp benn. mu ne ko ndax mas ngaa toog ay fan gisoo sa papa wala gisoo sa yaay mu ne ko déedéet. mu ne ko ndax mas ngaa génn lu bari lu dul heure booy dem école mu ne ko déedéet man kay daanaka saa yu ma wàccee ci kaw laay yéeg nekk fa duma dem fenn. mu ne ko kon nag yow moom waroo gis dara ci biti ba di ko wax ndax xamoo jafe-jafe yi nga xam ne moom la nit ñi di jànkoonteel ak fan lañu toll ba tax yenn mbir yi ñu koy def. su fekkoon di nga génn lu bari sax ma man di waxtaan ak yow soo doon génn lu bari di jaar ci mbedd mi wala ngay dox lu bari di nga gis nit ñoo xam ne dañuy ànd sax ak seen njaboot dëkk ci mbedd mi amuñu fenn fu ñu fanaan. bari na ñoo xam ne mën nañoo xëy suba ba ngoon duñu lekk. ñu bare bari ci nit ñi bala ñoo am dara lu ñu lekk dañoo dem yalwaan ko ba ñu sarax leen ko ñu soog a mën a am lu ñu lekk. am na parents yoo xam ne mën nañoo xëy suba ba ngoon duñu am dara lu ñu jox seeni doom wala ñu toog ay fan yoo xam ne duñu am lu ñu jox seen njaboot. kon nag yow war ngay jéem a génn ba xam li xew ci jamono ji waaye nit bu toogee ci këram dara mànkiwu ko ñi nga xam ne dañuy dund lu metti du ci yëg dara ku ma gis rek day jàpp ne comme moom suur na rek kookee suur na comme moom mar na màndi na kookee tamit moom marul comme yaa ngi tëdd fu baax rek te daanaka doxoo demoo fenn dangay jàpp ne ñépp noonu lañ mel. mu ne ko xale yu baari yoo xam ne dañuy gis ay nit wala ñuy gis ay nit di leen xeeb wala yooyu yu demee nii la dañ leen a xamalul ci àdduna dara ñoom dañoo nekk rek seen dara mànkiwul loolu tax na képp koo gis te melul na yow rek dangay jàpp ne yow yaa ko gën te bul bokk ci ñooñu mukk.
mu ne ko yow yaa ngi nii juddu rek ñu wutal la oto booy jàngi am na ñoo xam ne seeni maam ba ci seeni maamaat ba ci ñoom kenn mësu ci am ab oto kon nag àdduna dañ cee war a daal di xam lu bari ba loolu tax na benn bis daal di ñëw kii di Ndey Faatu génn bëggoon a seeti ji ay xaritam waaye bi mu génnee nag mu wax sëfoor bi ne ko jarul nga may yóbbu bàyyi ma daal di dox ci mbedd mi dem loolu daal di tax mu jóg daal di dox ay tànkam ngir dem seeti ay xaritam yoo xam ne dafa xamante ak ñoom ci école bi waaye bi mu génnee nag ne day dox daal di dox ci mbedd mi bi mu doxee ba mu yàgg mu daal di réer xamatul fu mu jëm ndax tàmmul loolu daal di gëlëm réer ci mbedd yi xamatul fu mu jóge woon waaye it fa mu jëm xamu ko te booba yorul téléphone ci loxoom mu doonoon bis bu njëkk ci moom boo xam ne dafa daldi metti ci moom lool te tiis te yorul woon xaalis yorul dara waaye bi mu réeree nag mu tàmbalee nekk ci mbedd yi di dox xamul fenn fu mu jëm waaye nag tàmbali naa sonn ndax dafa doon nit koo xam ne tàmmul ab coono xiif tamit tàmbali na koo dugg mu ne ci mbedd yi di dox daanaka di gën a dem waaye day gën a daldi réer rekk dox na ba sonn fi mu ne xamatul fenn fu mu jëm mu daldi gis benn bangu mbedd mu daldi fay tëdd ndax xiif na sonn na amul dara lu mu lekk bi mu tëddee foofu gis na ñu nekk ci wetam yor ay lekk di ko jaay waaye amul dara loo xam ne dana ko jënde lu mu lekk waaye nag bi mu toogee tuuti am benn taalibe dongo boo xam ne dafa daldi ñëw ci banc bi mu tëddoon mu toog ci wetam bi mu toogee nag mi ngi daldi yor mburu yor miskit toog ci wetam bëgg na ci lool waaye nag mu am kersa ngir ñaan ko bi mu demee ba xiif gi ëpp ko doole xamul lenn lu muy def mu daldi koy wax ne ko may ma ci mburu mi nga yor ak mbiskit mi taalibe bi daldi jël jox ko mu daldi lekk bi mu lekkee ba suur dongo bi jox ko fukki dërëm mu jënd ci ndox daldi naan bi mu naanee nag fi mu ne suur na fi mu ne nii nag nekk na ci jàmmam joo xam ne mi ngi ne bay nekk ci jàmmam far yàlla dogal fi mu tëdd noonu tuuti sëfoor bi ko daan dawalal yoroon oto fekk moom la doon seet mu fekk ko fi mu tëdd mu gis ko daldi koy laaj waaye yow Ndey Faatu lan ngay def fii mu ne ko man dama réer xawma woon fenn fu ma jëm moo tax ma sonn tëdd fii mu ne ko kii sax moo ma may mburu ak mbiskit ak lu ma jëndee ndox moo tax may soog a daldi mën a xam fan laa nekk bi mu defee noonu sëfoor bi daldi génnee ci oto bi xaalis boo xam ne yoroon na ko may donga bi daldi wax Ndey Faatu ne ko duggal ñu dem sa papa ak sa yaay jaaxle woon nañ ci yow lool ndax xamuñu fenn foo nekk mu dugg ak ñoom ci oto bi ñu daldi koy yóbbu sëfoor bi ma ko yóbbee ñu dem fekk jaaxle woon nañ ñu laaj ko foo nekkoon mu xamal leen ne leen dafa génnoon waaye yorul téléphone am te yorul benn xaalis mu doon seeti ay xaritam waaye ginnaaw bi mu réer gëlëm xamatul fu mu jëm waaye nag mu nettali leen mbir mi nga xam ne dund na ko ni mu demee bi mu leen ko nettalee papaam ak yaayam xamal ko ne ko yaa ngi tàmbali nag di xam kon lan mooy àdduna liñ la doon wax jamono ji jépp ne la xamoo àdduna xam lu la neex rek mooy lii tey sëfoor bi ne ko man de am na bis sax ñu ànd ci oto bi ma koy wax daldi ne ko yow xamoo valeuru xiif ndax daanaka doo xiif bala ngaa xam valeuru lekk dëgg nga xiif ndax am na bis ñu ànd ci oto bi fii nii mu gis koo xam ne di doon lekk mburu mu wow rek mu tàmbali di ko wax lu nekk waaye tey jii
dund na lu demee noonu ndax ci mbedd mi laa ko fekk mu lekk mburu ak mbiskit ba tëdd foofu te musta xalaat ci àddunaam ne dina génn di lekk mbedd yooyu. ca la daal di jaare tàmbalee xam àdduna lépp lu ñu toggati wala lu mën a doon rek mu daal di muñ te lekk ndax gis na li mu dund jamono yooyu te xam na ne ay nit fi mu ne ñi ngi dund lu raw loolu. kon lii liñ ci mën a jànge mooy léeg-léeg di nga gis nit koo xam ne léppam day daal di jag waaye nag day jàpp ne loolu la ñépp mel ba tax na du sawar a dimbali kenn wala mu jàppale ko ndax àddunaam jag na dundul benn coono boo xam ne dina tax mu xam ne nit ñi ngi dund lu mel nii. te it da nga gis ñu bari ñoo xam ne léeg-léeg nga gis nit di def dara loo xam ne nga ko cay ŋàññi te fekk moom ma koy def yow xamoo fan la toll ba di def lu demee noonu waaye soo tolloon ca jamono ya muy def loolee fu mel noonu rekk ngay def. kon lii liñ ci mën a jàngee mooy bul nekk ci sa jàmm ak ci sa gundaandaat lépp di neex ba nga jàpp ne ñépp noonu lañ mel saa yu nekk del sant yàlla tey fàttaliku ne am na ñoo xam ne meluñ ne yow mii te li la yàlla dimbalee wala mu jox la ko nga ciy gestu ñi nga xam ne yow yaa leen tane ba faaw. ma di la laaj ndax kër gi nga dëkk am na koo xam ne moom noonu rekk lay def lépp loo xam ne ñëw na rekk mu sikkal ko ndax ñàkk xam àdduna teyit lu ko neex rekk la xam. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tax te na tax ndax tax mu fox dox ba nëx baa ñépp dégg na